RFM matin, mardi 4 février 2020, il est 7h. Tout de suite, le journal avec Sokhna Natambay. Bonjour Sokhna. Bonjour Babacar et bonjour à tous. RFM matin, 8h jot na xabaar yi ci wolof ci gàttal ñu ànd ci El Hadj Assane Gueye. Asalaamaaleykum El Hadj. waaleykum salaam Hadj Babacar ñu ngi lay ziar naka noonu ñëpp ñu ànd ak RFM di leen ñaanal jàmm yi sàkku ñaan ci ñëpp bëccëgu tey gi àddina jagleel ko xeex beeg jàngoroy cancer. ci Sénégal téeméer yoo fi jël juróom-ñett fukki ak ñett ci ñu amee jàngoro ji am nañu li nga xamante ni mooy gratuité di faj gi ci luñ dul fay dara ñeel wàllu chimiothérapie politique la gu nguurug Sénégal jógte octobre 2019 ak léegi wàllu xibaar bokk na ci tolluwaay liggéeykat yëpp fi woon ci jamono ci Sotrac état bi warloog ñoom juróom-ñeenti milliards ministre bi nu dénk wàllu finance ak budget xamle ci kanamu assemblée nationale ne gouvernement bi jamono yi question boobee bu mu ngàllool la. wàllu xibaar bokk na ci it mbiri lii di atte ba woon ñeel maire Mbour ak daan bi tegu ci kawam ñetti ati kaso yu muy tëdd ñaari ati kaso yu muy tëdd ñetti weer ya forum civil ne bu nu sañoon yëf yi du ci am ndax ci mbir mi du rek moom moo ci responsable ndax tudd nañ ci ku mel ni ancien préfet bu Mbour Sayer Ndaw ak yeneen ci kilifa yu nu gis ne ñoo ca yem responsabilité que maire Fallou Sylla sport gi Malal Junior Diagne la ñu ci àndal yéene kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye ci wàllug culture Hadj Ndati Diop Abdoulaye Diop ci technique bi ñu koy jaajëfal tàmbalee xibaar rek wàllu wér-gu-yaram bëccëgu tey gi la àddina jagleel xeex beeg jàngoroy cancer fii ci Sénégal nag lu jëm ci wàllu chimiothérapie paje mi ak maye la ci ñi amee jàngoro ji ab diira ngile lu ëpp junneeg juróom-ñetti téeméeri doomu aadama bokk na ca junneeg juróomi téeméeri soxna yuy bénéficié woo ko jariñu ci li nga xamante ni kon mooy dogalam nguur gu Sénégal ci wàllu maye gi ñeel chimiothérapie octobre 2019 ak léegi bu nu ko xaymaa natt ko téeméer boo jël juróom-ñett ak ñetti malade yi la pharmacie nationale d'approvisionnement PNA ku xamle ci bëccëgu tey gi ni ñu ko waxee ñu jagleel ci àddina xeex beeg jàngoro ji leeral li Baye Assane Diaw. ci kaw màggal gi ñuy màggal feebar bi di cancer ci biir àdduna si kër gi boot njaayum garab yi ci biir réew mi daal dinay fësal ci benn bataaxal liggéey bi mu jot a def ngir xeex lii di cancer mi ngi ko jëmale ci wàllu pàcc mi nga xam ne doo fay dara loolu moo waral téeméer boo jël si ñu feebar bi dal juróom-ñett fukk bi ak ñett paj moomu ñeel na leen këru fajukaay yi soobu ci pajum cancer goodu fay dara ñu daal di ciy fësal hôpital Le Dantec jëm si cancer gi jàpp butitu njurukaay wala ween hôpital Dantec di saytu téeméer boo jël si ñooñu lu tollook juróom benn fukk ak ñaar tollook hôpital Dalal Jàmm di ko wàllu ca wàll ga ndax féetewoo na fukk ak juróom-ñeent ci téeméer bu si nekk centre bu mag bi ñuy maye deret ci réew mi moom mi ngi faj lu tollook ñaar ci téeméer boo jël ñi nga xam ni seen feebar ci wàllu deret la gën a laale yeneen barabu fajukaay yi mooy hôpital Fann mi faj cancer bi laal dënn bu dee téeméer boo jël sax benn rek la jot a faj bataaxal bi mi ngi mujjee pharmacie yi féetee ci biir région yi tey def seen kem kàttan ba garab yi faj cancer te kenn du ko jaay mën a yemb fépp ci biir réew mi. jërëjëf Baye Assane leneen ci xibaar ñeel daan bi tegu démb ginnaaw àtte ca Mbuur ci meerab diwaan ga Fallou Sylla loolee forum civil ñoom ne bu nu sañoon yëf yi du ci yem ndax jàppuñ ne moom rek ay responsable ci coow li nga xamante ni moo indi daan gi tudd nañ ko mel ni ancien préfet Mbuur Sayer Ndaw ak ki nga xamante ni Sayer Ndaw nekk li gouverneur bu Kédougou ak yeneen ci kilifa bokk na ca ko yoroon impôt yu domaine ak yeneen. Abdourahmane Diallo. préfet bu département bu Mbour di Sayer Ndaw waa service impôt et domaine waa cadastre seen loxo génnul ci mbirum jardin public bii nga xam ne ci la ñu daal di daan maire Fallou Sylla bu ñu sukkandikoo ci waa forum civil Ibrahima Niang mooy coordonnateur départemental. décision boobu nga xam ne wadd na muy décision bu tribunal jël ñu koy rafetlu naam na kenn yéenewul sa morom mu tabbi ci loo xamante ne que naqar la te li nga xamante ne que moom lañ ciy wax mooy bu dee Fallou Sylla kese ci moom rek la daan bi am yaakaar naa ne que loolu dina injuste daan bi war nañu ko gën a wéyal ndaxte ki nga xamante ne que moom mooy autorité administrative ñu ne moom mooy signé délibération bi war nañu xool li nga xamante ne que moom la yellool waaye ki nga xamante ne que également moom mooy service technique yi ñu ngi ciy wax impôt et domaine ñu ngi ciy wax cadastre ñoom itam seen responsabilité war nañu ko rechercher. organisation société civile bi sax li mu bëgg mooy cantine yu ñu nekk di tabax ci jardin public boobu ñu arrêté ko. parce que promoteur bi gis nañ ne boobu ba tey mu ngi continuer liggéeyam te dara amu ci. te promoteur bi xamuñ ndax ay kayitam leer na amuñ benn information sur sa garantie financière te place boobu nga xamante ne que mooy place publique bi day place boo xamante ne que symbole la pour la ville de Mbour. ginnaaw biñ ko laajtee taxawaayam ci coowal jardin public bi préfet bu département bu Mbour bugg ci yey yàbbi RFM Mbour
Abdourahmane Diallo. jërëjëf Abdourahmane ab diire ngi ñuy wax mbiri yokkute ñeel li nga xamante ni mooy li askan wi gën a soxla ci dund dans les premières nécessités ministre des finances ak budget bi ko député yi sàkkoy leerlu ci moom démb assemblée nationale moom dafa xam ne daal lu jëm ci wàllu yooyu denrée ak doxalin ma ne su la méngale nguurug président Sall oyofal gi mu ci dugal ak bu fi woon ak Abdoulaye Wade moom jëwriñ ji wax na it ci lu soxal liggéeykat yi woon yu kër gi di Sotrac ñaari junni ak juróom-ñetti téeméeri agent ak ndàmpaay li état bi warlu ak ñoom Salif Sow. ba mu jëlee kàddu gi ki jiite groupe parlementaire PDS di kuje gi moom dund bi xëy bu mu xëy rek seer la wax Serigne Cheikh Mbacké. tey boo jëlee tey bidon diwlin bi nga xam ne mi ngi daan jar 13500 tey mi ngi ci 20 000 francs boo jëlee tey saakub ceeb bi daan jar 12500 tey mi ngi ci 15 000 francs nii indi nañu tey ci jamono boo xamante ne tey facture courant yu seer kon monsieur le ministre waxal Macky Sall ne ko Sénégal yi dañu sonn fatigué nañ. tontu jëwriñ gu ñu dénk wàllum finance ci réew mi nekkul li nga xamante ni moom moo dal xelam ndaxte Abdoulaye Daouda Diallo bu mu jëlee kàddu gi da doon tëkkale moom njëgu atum 2019 yi ak njëgu atum 2012 yi maanaam la ceeb ak diwlin doon jar ñoom ba ñuy jël nguur gi ci Abdoulaye Wade. amul ba fu ñu toll nii benn prix bi nga xam ne. xaw na méngoo wala jéem na jege prix bu ñu fi fekkoon en 2012. jafe-jafe askan wi yemul foofu waxtaanee nañ tamit ñoom it député yi li nga xamante ni mooy wàllum Sotrac ña fa doon liggéeyee ba tey nee ñu ngi daw di topp ci seen ginnaaw ndàmpaay député Mame Diarra Fam moom mooy yëkkati kàddu yi Abdoulaye Daouda Diallo ba mu koy tontu nee na loolu jaaxal na ko teg ci ne bor ba fay nañ ko sax ñoom. ci Sotrac 2800 agents la concerné woon 5 milliards yooyu mobilisé nañu leen fay nañu ko ba mu jeex tàkk. ce qui s'est passé que après loolu am nañu ay yeneen demande ñi nga xam ne dañoo ko dugal ci contentieux ñoom ñi nga xam ne ñoo ko jooytu woon am maanaam justice def leen débouté. réew mi ni muy doxee guddi yi jëm ci wàllum koom waxtaanee nañ ko lu bari ci ba ñuy wotee loi bi nga xamante ni moo jëm ci wàllum budget ak programme. ñu déglu Salif léegi réaction liggéeykat yi woon ñu Sotrac ñu tudd ci loolee nem ndaje démb ci assemblée nationale ak juróom-ñeenti milliards yi ne nguur gi daf ko warlu ak ñoom dañu ci déglu vice président bu collectif ak liggéeykat yi Sotrac gu fi woon Mamadou Mbodj ak Salif. ministre li mu wax man dama cee d'accord te travailleur Sotrac yi kenn d'accord ci ndax 14 milliards lañu amal maa ngi rapportu l'ancien médiateur de la République muy Doudou Ndir négociation yi 14 milliards la état bi amel extravert de la Sotrac Abdoulaye Wade d'accord ci ak ñun jox ñu avance 5 milliards mu des 9 milliards 9 milliards yi des moom la ñuy réclamer ñun baaluñu état bi tey baaluñu ko ëllëg bu ñu ko joxee xayrun bu ñu ko jox baaluñu leen ko man de sama 15 baalu ma ko état bi ñun laajuñu contentieux. Le dossier a été déjà négocié dossier bi négocié nañ ko ba pare ba ñu évaluer somme bi à 14 milliards ñu jox ñu 5 milliards Abdoulaye d'accord ñu ak ñun xam nañ ne amel nañu 9 milliards Abdoulaye d'accord na ci man de sama fitin baalu ma ko état jaral nañu lu ne waaw lu mu laaj rek jaral nañu ko ay mag lañu du ñu xale ay mag lañu. ñu des ak syndicat yeeg ñi nga xamante ni ñoo daal liggéeyee ci këruk tabax ak lii di taax muy CDE ñaari téeméer ci liggéeykat yu kër gi daal di taqalikoo ak ñoom syndicat liggéeykat yi ci wàllu construction bâtiment travaux publics ne lu leen miti la donte leeral yi ñu ci ëndeek njiit la secrétaire général bi Jaraaf Alassane Ndaw mooy kër gi wàccoon ak bépp ak droit bu mu warloog yooyu liggéeykat li waral cooxi gi nag mu ne bokk na ca bor yu nguur gi warloog entreprise BTP yi Sénégal ñu déglu ko moom secrétaire général bi di Jaraaf Alassane Ndaw ak Pape Bes Diba. li ko indi yëpp xam nañ ko parce que yaakaar naa at a ngi nii may wax ci rajo yeeg télé yeeg fu ne di yuuxu mais conséquences yi nga xam ne nii état bi bor bi mu yoral entreprise bi fayuñ ko conséquences yi ñun travailleurs ci suñ kaw lay daanu tey li ma waxoon tey ñëw na parce que yaakaar naa c'est de entreprise bu mag la boo xam ne nii en temps normal mun na employé 4000 ñeenti junne travailleurs ñu ngi fay liggéey te ça fait je pense que man mi jiite syndicat ba léegi ça fait plus de 12 ans 15 ans mosuñu dégg licenciement du am CDE dem na ba charge yi mu yoroon mënatu ko ñun en tant que délégué du personnel aussi comme xam nañ ne fa lañ nekk ñun ñooy liggéey ak direction yi boobu ba léegi ñu ngi yuuxu parce que yuuxu yi ñu doon yuuxu mooy ñun bu dara amee ñun ñoo ciy gën a sonn donc moo tax on a accompagné les travailleurs le syndicat les a accompagnés avec les délégués du CDE ña fa nekk loolu bi mu amee ça fait des mois ñu koy négocier bañoon nañ boo syndicat bi jël sax inspecteur du travail bu leen accompagner ci négociation yi ba nga xam ne ñooñu nga xam ne tey arrêté nañ leen lépp luy seen droit ñu fay leen ko te dara te loolu aussi CDE sartoon ak loolu parce que ñoom ñëpp
seen indemnité de licenciement fay nañ ko seen indemnité de préavis fay nañ ko seen indemnité spéciale jox nañ leen ko seen indemnité de congé comme ni ko code du travail waxee dans son article 60 leneen liñ ci négocier waat aussi mooy ñooñu nga xam ne tey arrêté nañ leen du seen ñàkk mun liggéey du seen ñàkk farlu mais tout simplement parce que bor bi toll na foo xam ne nii c'est des mënatul dem léegi nag foog ñu xool li ñuy wax motif économique ñu accompagner ci leen ba nga xam ne ñooñu ñu arrêté entreprise bi bu état bi fay situation yi ñëwaat à la normale ñooñu ñooy en pole position maanaam ils ont la priorité d'embauche. syndicat beneen di bu liggéeykat yu assemblée nationale di amal ak congrès talaata tey jii ñeenti fan ci weeru février salle bi nga xamante ni mooy taax mu bees bu assemblée lañu koy amale ci li nga xamante ni mooy bu 9h thème congrès bi nag mooy daal di fexe ba ak yëgoo unité d'action di yëkkatee ndoor ak dóorandoor ci wàllu syndicalisme boo xamante ni day boole li nga xamante ni mooy ak pente kooku lépp luy jëmee kanam askanam. ndaje mi ni ñu koy waxee ci njiital secrétaire général CNTS lay doon Mody Guiro. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. gaaraasab Nioro la ñuy wutali ca Kaolack ay fan rek ginnaaw catal gu ñu doon amal foofe daa mel ni yëf yi daa dellu na woon fa woon ci pëccëxoo responsable gaaraas ba bokk na ci lañu gis ne moo ko waral akub xataay ñu ngi sàkku ñu ubbi gaaraas beneen Ibrahima Diamé. gaaru ceer bi lay ñuy duppee garage Nioro nag daanaka melaat na ni mu meloon ginnaaw ñaari fan biñ fi jaaree di def opération set setal mu mel ni kon woto yi ñu déplacé woon yóbbu leen ci gaaru ceer bu bees ba bésub cleaning day bi kese moo ko waraloon dellu biñ leen delloo si nag ci garage bu njëkk bi am na ñu mu neexul ci responsable bërëb yi le Pape Ismaïla Ndiaye secrétaire administratif de la gare routière de garage Nioro. D'ailleurs biñ fay dem sax on a applaudi avec les chambres parce que dañoo kontaan mais à notre grande surprise ñu xëy nañu da ngeen di dellusiwaat fii ñun nag toogoon fële moo ñu gënal. li ko waral ñu ne bërëb yi dafa xat te daanaka habitude yi changé wul. fii amuñ fuñ taxaw fi mu ne nii trottoir bi bu ci oto taxawoon léegi alkaati bi jël sa permis nga fay da ngay obligé dem làqu fële boo waree yem ñu jëli la biir ndangaan indi la di la yeb te loolu tam xam nga vraiment. ñetti fan ginnaaw opération cleaning day bile benn melokaan bi moo ñëwaat ci garage bile embouteillage bi continuer di mel ni tulleek malien salte yi di tàmbali di wonewaat seeni bopp mu mel ni kon suivi biñ doon wax jógaguñ ci. ne woon nañ dëgër pire bale mexe toujours le fonctionnement est resté le même salte baa ngi nii taxawaalu te lii mairie moo ko war a def ni ko gisee nii laa ko gisee nii la ko ñëpp gisee. amul suivi ñu ngi doon coow naan dana am suivi dana am. du am dara. opération de désencombrement bi pourtant jaar na fi li ko mandargal moo di cantine yi ñu rajaxe waaye nag xëy na il faut nga xaarandiwaat pour résultat yi nga xamante ne moom lañ ci njortoon ñu mën leen a gis bu fekkee ni am na suivi kilifa yi gare routière bi de nag ci seen wàll di laaj rek ñu andi leen ndox ak courant ci gare routière bu bees ba ndax ñu mën fa déménager définitivement ci lu yàggatul dara Ibrahima Diamé Kaolack rajo Futurs Médias. jërëjëf Ibrahima wàllu politique la ñuy waxtaanee commission politique bi ñeel dialogue national bi fii ci Sénégal ak jéego bu am solo muy def yeeg ndaje moo xamante tey jii la ko tax a jóg mooy natt ak évaluer lépp loo xamante ni mooy ak tëralin ci wàllu élection muy processus électoral ak it audit ñeel fichier kàggu mi def mbind mi comité suivi bu ñu taxawal ci fànn woowee bu du noppee liggéey bi dana koy yóbbu ci lu yaatu ci commission bi ñu waxtaanee ko ginnaaw si lañ ci tënkee ne ay jubbanteeg yeneen di amendement ñu yegg ko président Famara Ibrahima Sagna ngir lancement d'appel d'offre bi jëm ci cabinet bi war a yittewoo ba bépp liggéey pa bés di baax suñu génnee ci journée tey bile audit fichier électoral bi ak xayma évaluer processus électoral bi nar nañ ko lancer ndaxte comité de suivi bi nga xam ne pôle bu nekk ci commission politique bi am nga fa ñetti représentant ñoom liggéey bi ñu leen santoon dinañ ko tegal plénière commission politique boobu terme de référence yi sax ñoom ñëpp waxtaane woon nañ ko ba d'accord ci ñoom waa commission politique bi kon tey ginnaaw exposé comité de suivi bi nga xam ne Mazid Ndiaye moom moo ko jiite su kenn ko amul loo ci yëkkati kaddu ne d'accord loo ci dinañ ko jox Famara Ibrahima Sagna mu des kon léegi président comité de pilotage dialogue national bi mu lancé appel d'offre bi wut cabinet buy def audit bi ak évaluation bi waaye su fekkee wàllu audit gi ak évaluation bi am na ab avancé lu jëm nag ci révision ordinaire liste électorale yi lu bari des na ndax révision boobu waroon na door depuis 1er février ngir jeex fanweer fan ak benn ci weeru juillet comme nu ko article
L39 code électoral xamle waaye discussion yi nga xam ne amoon na ci seen séance bu mujj bi ñoom commission politique bi tàngoon na lool opposition bi day am xel ñaar soupçonné pouvoir bi ne mu ngi def lu mu mën rek ngir ñu bëgg a boole élection locale gox-goxaat yi àndale ko ak législative tànn député yi nga xam ne moo nar a am ci atum 2022. tàggat yaram ñu ànd ak Malal Junior Diagne maa ngi lay nuyu Malal. maa ngi la fay la jasal. bismillah. nu tàmbali ak waa AS Pikine ci coow li dox seen diggante ak waa Casa Sport démb ci guddi seen i ay njiit amal na ndaje daal di kon xayma la jot a xew te gars yi ñaawlu ko ci stade Alassane Djigo ba seen jongante ba jeexee ci bésub dibéer ji ca ngoon ba nu noppee nag ca ndaje moomee dañoo jël seen kaddu gàll ko ci baati Malick Cissé mu yëkkati kaddu yi nii lii muy wax waa Pikine yëpp a ko wax. incident yi am di match bi jeexee ak gaañu yi ci am ci côté waa Pikine comme ci côté waa Casa Sport ñu koy naqarlu bu baax a baax ndax football fair play lañ ci xam ak xaritoo wante bëgguñu ko woon noonu disposition yi xam ne pour organiser match ligue professionnelle jox ñu ko lépp la ñu respecté ci cahier de charge ligue professionnelle bi xam ne dafa yaakaaroon ci ñaari équipe yi seen capacité de mobilisation ci seen capacité footballistique jël journée bi def ko télévisé fépp foo nekk ci àdduna bi mën ko seetaan yaakaar boobu dafa tas ndax ba ñu demee ba match bi jeex dañu envahir terrain te ñi ko envahir mooy supporteru Casa Sport yi xam ne ni dañu tëb grillage dugg ci biir terrain envahir boobu nag moo indi jéey ci topp yi ñu koy naqarlu bu baax a baax di naqarlu aussi ñi xam ne ni dañ ci jëlee ay blessures ñi ñaan ñu wër a jàmm ba dellusiwaat ndax sport ci loolu la xaj fi mu toll nag Pikine moo ngi xaar ak xel mu dal moo ngi xaar ak sérénité rapport officielu match bi yëpp muy arbitre bi muy délégué bi muy dirigeant ligue professionnelle yi xam ne ñoo ngi woon ci stade bi parce que keroog dimanche benn match bu rëy boobu rek moom moo amoon ci championnat bi à Pikine ñun Pikine ñoo ngi condamné fermement yenn wax yu ñu dégg ay dirigeants yu officiels yu Casa Sport wax ko après le match à la presse wante nag duñ ci commenté sont des officiels yaakaaroon nañ ne bu ñuy wax dañuy wax luy defar football. ñii nag di waa ligue professionnelle ñoom nee nañu dégg nañu ku ci nekk la nga yëkki sa kàddu wax ko léegi la ñuy xaar mooy ndaw ya nga xam ne ñoom ñoo leen fa yebaloon nu bindi kayit indil leen la fa xew yëpp ñu mën a sukkandiku ci vidéo yi ngir mën a atte Amsatou Fall mooy doxal ligue professionnelle bu Sénégal. match bu am rythme bu am rarement ñu koy gis ci championnat match boo xam ñaari équipe yi ku si nekk jox nga li nga war a jox organisation bi macha allah tamit kenn waru ci wax dara mobilisation am na tribune bi fees ñaari tribune yëpp a fees comme ce qu'on voit ci match yu mag yi stade bi xumb ba nga xam ni dem nañu ba yaakaar ni mu nekk nii match bi muy waaj a jeex ci arrêt de jeu yi arbitre siffle na penalty supporter yu Casa yi ñoom apprécié wuñ ko noonu maintenant image yi dana ko war a leeral xeer yi di jàkkaarloo mu mel na bataille rangée te loolu vraiment ñu koy naqal à chaque fois on dit que nit ñi bu ñu ñëw stade dañu war a calculer ni mën nañ leen gagner ñoom mën nañu gagner mais comme mën nañu am match nul parce que football loolu la mais waxtu ñu la gagner rek nga indi histoire commissaire de match bi ak arbitre yi ñi nga xam ni ñoom ñoo fi nekkal ligue bi nekkal fii en tout cas kuréel yi nga xam ne ñooy saytu yenn contentieux yi buñ ñu ko joxee ñun daañu ko jox daañu yóbbante rapport bi commission de discipline nag benn commission la boo xam ne amul benn membre ligue bu si nekk c'est une commission boo xam dafa indépendante maanaam buy tàmbar ay mbir ñun duñ ko fekkee buy génne ay décision ñun duñ koy fekkee décision yu ñuy jox ñun moom la ñuy envoyé en tout cas club ñu ngi koy xaar incha allah rabi yaakaar ne ñoom tamit daan si taxaw ak toi def si lépp yoo loo xam ne war nañ laataa nuy xam fu war nañ di mujj ki gëtam ci coow loola ñu waxtaanee weneen mbir mu jëm ci éliminatoire coupe du monde 2021 ji nga xam ni dañ ko dama amal ci jigéen ñi amagul ñaar fukki at Sénégal gannaaw ba mu ca génnee Sierra Leone léegi Tanzanie la ñuy dajanteel waaye bu ñu sukkandikoo ki ñu jox wàllu football bi ca fédération mu yore wàllu footballu jigéen ñi nee na daal ñoom amuñu benn xabaar ci waa Tanzanie ci jigéen ñi naka la ñuy footballee waaye loola du leen tere waajal seen bopp seeni ndir sekk jokkoon ak Abdou Diouf Junior. bon adversaire bi ñu war a dajal tour bi di ñëw mun nañu wax ne xamuñu ci moom lenn. waaw mais loolu moom pour ñun du problème ndaxte Sierra Leone ñi nga xam ne moom lañ gañe xamuñu ci woon moom dara mais comme ñun dañuy liggéey dañuy concentré wu ñun ci li ñuy liggéey bon c'est bien vrai que nga xam sa adversaire dina nekk benn point mais aussi nga ñàkk ko xam aussi daf lay permettre rek yow nga concentré wu ci yow li nga xam ne stratégie bi nga xam ne moom nga bëgg a mettre en place pour jouer match boobu. waaw secret bi du dara rek lu dul liggéey parce que xale yi duñ leen teelee mettre en regroupement mettre leen dans les conditions minimales rek je pense que ak coach bi
tactiquement def na benn liggéey boo xam ne bu mucc ayib ma ko siy félicité ndaxte dañuy door du woon loo xam ne amoon kii woon na c'était évident wante daf si def kente lay kantanam tàggat xale yi booba léegi di leen mettre en place pour que ñu mën a am loo xam ne dina taxaw pour mën a jàkkaarloo Sierra Leone doon nañ ko gagné kon tey jii am nañ yaakaar ne suñu continuer liggéey boobu noonu pour jouer ak Tanzanie yàlla mën nañ ci mayaat ndam aussi. nu daal di jeexal ji ak lu jëm nag si wàllu footballu tubaab yi tey jii dinañu sumb seen ñaar fukk ak ñetteel bi journée ca France nee na Monaco bu ñoom Diao Baldé Keita de dajante ak ñoom Angers Rennes ak Mbaye Amady ak ñoom xale góol bi di Gomis ñoo dee joué ak waa Lille. Nantes daanu dajeek waa Paris Saint-Germain waaye Paris Saint-Germain nee nañu ci xabaar Neymar du dem ca googee jongante nee nañu daal ci lu officiel dafa amee gaañu waaye yenn yi nit yi nekk ci réseaux sociaux yi nee nañu mënut a jongante tey ndax démb la doon def anniversaire am ci genn bërëb bakkane foofa te xam nga ñoom brésiliens yi seeni anniversaire bu ñu ca duggee sabar ko tas lay doon. daa réew rek. culture bi ñu ànd ak soxna Anna Rocha. maa ngi leen di nuyu mbokk yi Adama Sylla ne woon conservateur musée IFAN mooy exposé jamono yi ci musée de la femme Henriette Bathily nekk fii ci place du souvenir mu ci wone ay photo yoo xamante ne def na ko ci studio am nekk Guet Ndar waaye itam ci mbeddu Saint-Louis mu nekk ab CD ci diwaanu Ndar ak ñi dëkk Ndar ci diggante 1960 ak 1990 Fatou Ndaw Mbaye teewee na vernissage bi. Saint-Louis studio doon na collection bu mujj bu doyen Adama Sylla ginnaaw bi mu amalee exposition bu njëkk ca Ndar tey ji mu ngi fii ci Dakar ca musée de la femme Henriette Bathily Awa Cheikh Diouf mooy directrice exécutive bi le musée. Adama Sylla te dëkk Ndar nekk photographe ci ñu njëkk di photo fii Sénégal xam naa ci lay bokk mu am ay photo yoo xam ne nag def ci Ndar ak ci ñu dëkk Ndar ñun ni nañ ko indi Dakar ndax waa Dakar itam mën ko gis. bi le collection mu ngi fësal ñeent fukki atu dundu askanu Saint-Louis bu ñu sukkandikoo ci Alioune Bandafal di co-commissaire bu exposition. soo ñëwee si studio Adama Sylla da nga fay fekk lépp histoire de Saint-Louis yëpp da nga fay fekk sportif yi acteurs culturels yi artistes yi sénégalais lambda yi voilà mooy Saint-Louis mooy Sénégal daal. Saint-Louis studio daañu ko fësal ci benn catalogue fii ak ay fan yu ñu dëkkmal ba tey bu ñu sukkandikoo ci Alim Banda Fall. li ñuy gën a nekk di liggéey mooy téere boo xam ñi ngi koy bind photo yi ñi nga xam ne ñi ngi koy exposé muy nataal yi dañ koy def ci livre bi mu nekk album photo ñu gunge ko ak ay textes. ñëw Saint-Louis ci bi mu amee ñetti weer Adama Sylla nekk na tey photographe portraitiste bu gën a mag fecc Ndar teeweewul bile vernissage waaye photom yi dinañ ko fësal ca musée de la femme fii ak njeexitalu weeru février. wutali Kédougou juróomeeli édition festival des ethnies minoritaires war na jeex ni ki talaata ji ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi foofu ñu ngi ñaax askan wi daal ñu def seen kett lay kattan ngir diversité culturelle bi sax dàkk foofe bu ko defee daal dinañ am dialogue culturel bu am solo dañ ci déglu adjoint au préfet bu département bu Kédougou ci cérémonie d'ouverture du festival bile Mamadou Sow lay wuyoo ñu déglu ko ci micro Ibrahima Diabakhate. comme ni ñu ko xamee ñun ñëpp ethnie yi seen culture dafa am solo donc ethnie yi buñ fi ñëw rek pour être des consommateurs mais nañ fi ñëw pour échanger waxtaan seen biir xool na la ñuy maintenir la culture parce que xam nañu culture moom mooy des buñ demee ba fàtte lépp donc c'est important di féliciter aussi le président de l'AP et à travers sa personne l'ensemble de l'association des minorités ethniques parce que lii lu am solo la te culture donc mooy rapprocher nit ñi gaaga la diversité culturelle ku nekk bu indee sa expérience su boobaa dina tax Kédougou nekk benn destination culturelle ak tourisme. di ko jaajëfal di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi dig daje ëllëg incha allah ci yeneeni xibaar ñeel aada ci RFM.